ci suufu taw bi loolu nag la militant yi daal di wane feddali seen kóllëre seen digg ak ki nga xam ni moom mooy Mamadou Oumar Sall ministre conseiller du président de la République lu toll ci junni ak ñetti téeméeri signature ñu daal di koy dajale ci benn ngoon. donc jigéen yi ma jàngal leen ma ne nañu def politique mais nañu boole politique développement loolu moo tax ñu mën a nekk nii. politique de développement bi ñu ngi commencé woon ci juróomi-ñaari GIE. tey ñu ngi nekk ci juróom fukk ak ñetti GIE ñu ngi commencé woon financement ci 7 millions tey ñu ngi ci 11 millions ma woo jigéen yi ma ànd ak ñoom ci liggéey bi liggéey boo jël tey ci àdduna bi àndu ak jigéen yi su yeboo nga bàyyi ko du dem. Benno Bokk Yaakaar jox nañu yaakaar li président bugg ci Tambacounda dana am donc gàcce ngaalama waa Tambacounda jërë ngeen jëf. Mamadou Oumar Sall ci mbooloo mi nga xam ne daje woon nañ fa mu daal di itam ñaax lépp lu jëm ci wàllu bennoo ak mën a liggéeyandoo ci seen biir moytu fantasiro nekk li nga xam ni soxal na ko lool. muy ñaax ñi nga xam ni ñoom ñooy wër di wut signature yi lu jëm ci wàllu parrainage yi ñeel ki nga xam ni mooy seen candidat di Macky Sall nañuy wéy di fàttali li nga xam ni moo jëm ci wàllu réalisation yi nga xam ni nguuru Macky Sall am nañ ko fi biñ fi toogee ak ni